bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabbilalamin wa sallallahu wa sallama ala nabiyina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain amma baad. Ginnaaw loolu mbokk yi dañuy ñëw rek leeral masala bi nga xam ne moo jëm ci jàng alquran ci biiri armeel wala bu ñuy denc néew ñu koy jàngal alquranul karim. Masala la moo xam ne masala mu yàgg la, am na ay texte yoo xam ne moo ci ñëw, day baax nag ñu gaaral texte yooyu ak jàngat ko ci jàngatum xadis, ndax texte yi wér na, buñ ko càmbaree wér na wala wérut. am na yu ca nekk ci càllale ya loo xam ne dina tax ñu delloo xadis ya wala dara nekku ca, ndax masala bu mën ci doon lay sukkandikukaay ya boo koy jàngat sukkandikukaay yooyu ngay jël teg ko sa kanam. bu dee ay aaya la nga xool naka leen déggee aaya yi. bu dee xadis nag moom la ngay njëkk a xool mooy xadis yooyu ndax sax na wala saxut. xadis bi ci gën a siiw muy xadisu Ma'qil ibn Yasaar, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di ci wax ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na iqra'u ala mawtaakum yaasin, da ngeen jàng ci seeni néew wala ci ñi nga xam ne ñoo faatu ci yéen da ngeen jàng ci ñoom yaasin. xadis bu gudd la nag, mi ngi tàmbalee ci yaasin qalbul quran ak am na yeneen wax yu gudd yu ci ñëw ci xadis bi. am na yeneen borom téere yu ko ixtisaar yoo xam ne ñoom ci baatu iqra'u yaasin ala mawtaakum rek lañ indi. xadis boobu benn tariq rek la am, maanaam benn càllale la am, muy Abu Usman moo ko solo daat koy jële ci baayam jële ko ci Ma'qil ibn Yasaar. ci yeneen riwaaye sax Abu Usman ci boppam ci Ma'qil ibn Yasaar dong la ko jële, maanaam baayam nekku ci. xadis boobu Abu Dawud indi na ko, Ibnu Maaja indi na ko, borom téere yu bare bari indi nañ ko, muy jàng yaasin ci ñi faatu. waaye da ngay seet ne lu jiitu ñuy wax ci wéram sax da ngay seet ne borom téere yooyu yëpp biñ ko indee ñi ci ëpp dañ koo indi ci buntu kuy sukuraat koo xam ne faatoo gut, maanaam bokkut ak jàng ci armeel. koo xam ne faatoo gut naka la ñuy jàng ci moom yaasin ngir yombalal ko sukuraat bi. loolu boo seetee borom téere yi seeni tabu yu baat buntu yi ñuy tudd ne lii buntu nangam la, ñoom dañuy wax ne buntu bi buntu jàngal koo xam ne day sukuraat. boo demee ci Bayhaqi ci Sunanu Saxiir noonu la ko indee. Ibnu Hibbaan même moom mi wéral xadis bi sax noonu la ko firee ne kuy sukuraat lañ ci jublu, koo xam ne faatoogut. Al-Baghawi ci Sharh Sunna noonu la ko déggee. Ibnu Abi Shayba naka noonu. ñoom ñëpp daanaka da ngay gis ne ci buntu boobu lañ koy indee. boo demee ci mazhabu Maalik bu ñuy tudd qiraatu yaasin, jàng yaasin ci buntu ku faatoogut lañ koy wax. boo demee ci Muxtasaru Xaliil ak nga dem ci Ar-Risaala Ibn Abi Zayd da ngay gis ne ci buntu boobu lañ koy wax. te suñ ko waxee dañuy tudd ne Malik da koo sib. kon imam Malik mi nga xam ne sax moom la ñuy référé woon ci bari ci ñiy wax ci Sénégal nga xam ne boo waxee dañ naan ñun ci ngiru Malik lañ nekk. Malik ci boppam dafa sib loolu. Malik sibut sax waxuma la jàng ci armeel ya di jàngal néew, waaye di ku faatoogut sax ngay jàng ci moom. Malik dafa sib loolu, dafa sib ku faatoogut, sib tamit ci ginnaaw biñ faatoo ak ci armeel ya. boo demee ci Muxtasaru Xaliil da nga fa fekk loolu nga xam ne dafa wax ne Malik dafa sib loolu, dafa sib wa kuriha qiraatun ala almayiti ba'dahu wa ala qabrihi. maanaam dañoo sib jàng ci néew bi ba'dahu, maanaam ginnaaw bi mu faatoo, ndax dafa njëkk a wax ne maanaam inda mawtihi bi muy faatu dañ koo sib. ginnaaw tamit ba'dahu, maanaam wa ba'dahu wa ala qabrihi, ginnaaw bi mu faatoo ak jëm ci bàmmeel ba di jàng. loolu yëpp dañ ko sib ci al imam Malik, moom da koo sib. boo ñëwee ci xadis bi même bu ko Malik sibul woon, nga ñëw ci xadis bi ci boppam rek, xadis boobu da ngay gis ne dafa am ay ràgg-ràgg ci xadis bi. Abu Usman mi ko solo kenn xamu ko, majhul la. baayam mi mu solo ci moom majhul la. boo demee ci Ibnul Qattaan
ci bayaanul wahm wal iham dafa i'laal xadis bi dana xadis bi dafa am ittirab maanaam yenn saa yi ñu soloo ko ne yenn saa yi ñu soloo ko ne dafa am ittirab jaxasoo waaye tamit dañ ko fa am ñeneen ñu ko soloo ci waqf dañu am ñu xam ne dañ ko yeggalewu ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam dañ ko yemale ci Maqil ibn Yasar kon ilal yooyu ñëw ci xadis bi day tax xadis bi ñu delloo ko benn rek bu ci nekkoon dana tax xadis bi ñu delloo ko mooy dafa am ñu nekk ci biir sanad bi ñoo xam ne kenn xamu leen kenn xamut ñu dëggu lañ wala ñu dëgguwul lañ muy Abu Usman moomu ak baayam ñooñu nekk nañ ci biir xadis bi kon xadis boobu mënee su koo nangu ci càllale bu ñuy xool ci sanad bi xadis boobu wérut moo xam dañuy waxte dañ koy déggee dañuy jàng ci bu faatoo wut buy sukuraat wala boog ginnaaw bu faatoo nuñ ko ci mën a déggee rek xadis boobu moom dafa saxut dafa wérul beneen xadis bi ñuy wax naan ma min mayitin yamuutu fa yuqraw alayhi yasin illa hawana allahu alayhi benn néew du faatu ñu jàng ci moom yasin lu dul yàlla yombalal ko xadis boobu it dafa wérut Marwan ibnu Salim moo ci nekk Marwan ibnu Salim imam Ahmed nee na daifal na ko an-Nasaa'i moom it delloo na xadisam Saaji ak abu Aruba ñoom dañoo wax ne moom yadaawul xadis daf daan teg ay xadis daf daan fent ay xadis Marwan ibn Salim moomu nekk ci càllale xadis boobu naka noonu tamit xadis bi wax naan ku dugg ci bàmmeel jàng qul wallaahu fukk ak benn loolu tamit du xadis bu wér xadis boobu moom dàkku borom xam-xam dëppoo nañ ne ci du xadis bu wér ñàkk mu wéram sax dafa nekk lu tar lool kenn du ko tegtaloo xadis boobu ku xamut xadis rek mooy indi xadis boobu ne da koy tegtaloo beneen xadis bi ñuy wax nga xam ne dañ koy indi ci al imam Ahmad di wax ne imam Ahmad dafa demoon ci armeel gis benn waay boo xam ne danoon jàng ci bàmmeel mu tere ko ci ginnaaw loolu ibnu Qudaama daat koy wax ne ko lii kat lu sax la mu daal ciy dellu ginnaaw bu ñu xoolee ci tuxal qissa boobu Abu Bakr al-Xallaal indi na ko ci téeréem waaye ki toxal qissa boobu ci Abu Bakr al-Xallaal muy al-Hasan ibn Ahmad al-Warraq kooka nekkul ku ñu xam maanaam mënee su ko gisal tarjama ne lii mooy tarjamaam nekkul ku ñu xam ci xadis nag ku ñu xamut koo xam ne daf nekk na ci isnaad bi majhul la xamuñu ko deesut nangu ay waxam deesut jël ay waxam waaye loolu moom buñ ko xamoon sax xadis bi ci boppam nga xam ne moo tuxal xadis bi ne Abdullah ibn Umar dafa dénkaane woon ñu jàng ci su faatoo ñu jàng ci bàmmeelam fatihatul baqara fatiha ak mujjanteelu baqara yi loolu isnaad ba muy càllale ge Abdurrahman ibn al-Ala da cee nekk kun naan Abdurrahman ibn al-Ala ibnu Lajlaaj kooku majhul la maanaam moom it kenn xamu ko kenn amul tarjamaam wala boog kenn tawsiqu ko boog tarjamaam mi ngi fi waaye kenn tawsiqu ko kenn xamut xaalaam majhulul xaal la kenn xamul xaalaam ba xam daif la wala siqa la Abdurrahman ibn al-Ala daf cee nekk kon loolu it du càllale buñ mën a nangu du càllale bu mën a jàll ndax càllale yooyu da cee am ñu ci nekk ñoo xam ne kenn xamu leen kon Abdurrahman ibn al-Ala Zahabi day wax ne maa rawa anhu siwa mubashirin haada mubashir dong mooy riwaaye ci moom Ibnu Xajar di wax ne maqbul maanaam maqbul mooy koo xam ne su ko amee keneen ku ko mutaabaa bu amee keneen koo xam ne dafa ànd ak moom daal di solo li mu solo su boobaa manees naa nangu xadis su amee keneen ku ko gunge ci xadis bi waaye xadis bi amul keneen ku ko ci gunge ci solo ci lii mu solo amul keneen ku ko ci gunge kon moom day nekk koo xam ne kenn du nangu xadisam imam Ahmed ci boppam Abu Dawud nekkoon ci ndongaami Abu Dawud ci masailam dafa tuxal ne dégg naa imam Ahmed ñu laaj ko ci jàng ci bàmmeel su ila anil qiraati inda al qabr fa qaala laa imam Ahmed daal di déedéet kenn du ko def kon loolu moo gën a sax ci imam Ahmed ci loolu Abu Dawud tuxal ci moom moo gën a wér lee nga xam ne moom la alxalaal tuxal ca alxalaal wax nañ ne
ci kim ko toxal mooy alxasan ibn ahmad al-warraq nee naa la kooku amul tarjama kenn xamu ko amul tarjama kon kooku kenn du mën a nangu xadisam bu nemee ba ca biir xadis bi ba fi muy waxee ne ibnu omar daf daan dénkaane loolu ñu jàng fatiha ñu jàng bokk ñu jàng tàmbalema baqara fatihatul baqara maanaam nekkul fatiha alhamdulilah albaal déedéet fatihatul baqara mooy tàmbalema baqara alif lam mim zalikal kitab ak mujjanteelu baqara amana rasul ba mu jeex ñu ne ibnu omar dafa dénkaane woon ñu jàng ci moom loolu bu faatoo loolu tamit ki toxal loolu muy càllale bi abdurahman ibn ala daf cee nekk ca kooku nekkul ku ñu xam laa yorafa xaalu kon loolu it deesu ko mën a nangu kon amul benn xadis bu wér ci jàng alquran ci koo xam ne dafa faatu wala koo xam ne it day sukuraat xadis wéru ci amul dara tamit lu ci wér ci saxaaba yi beneen asar bi ñuy wax naan kaanatil ansaaru yaqra'una inda al mayit bi suratul baqara ansaar yi dañ daan jàng ci ku faatu ci suratul baqara loolu ñu ngi ci jublu ci koo xam ne day sukuraat sax lañ ci jublu ndax ibnu abi shayba mi ko indi ci musannaf noonu la ko tarjamaale dafa wax ne baabu maa yuqaalu inda al marid ida xadar ànd ak loolu xadis boobu wérut ndax dafa am ci sanad bi ku tudd mujaalid ibnu saïd kooku nekkul woon ku ñu wóolu ci mokkalam laysa bil qawi nekkul woon ku ñu wóolu ci mokkalam te dafa soppeeku ci mujjantu dundam di fàtte di gën a jaxase kon kooku it xadisam wala riwaayam bu ci wéetee dee su ko mën a nangu kon amul benn asar boo xam ne wér na ci saxaaba yi wala ci kenn koo xam ne dañu wax ne dañ jàng ci bàmmeel lañuy jàng ci ay bàmmeel asar bi ci tane mooy asaru Hudayf ibn al-Xaaris as-Sumaali mi nga xam ne wuute nañ ci ne saxaaba la wala du saxaaba donte li gën a wér mooy nekkut ab saxaabi moom dañoo wax ne bi muy faatu dafa digal ñu jàng bi muy sukuraat ca loolu bi muy sukuraat la digal ñu jàng ci moom yaasin kon sax loolu dalay gën a firndeel ne ne xadis bi même bu wéroon sax boroom xam-xam yeeg salaf ñoom ñëpp liñ ko déggee woon mooy jàng ci koo xam ne day sukuraat waaye nekkul jàng ci ay bàmmeel ñu ne moom dafa wax ne wala boog dafa am ñu teewoon bi muy faatu mu daal di wax ne ndax am na ku mën a jàng yaasin Salih ibnu Shurayh as-Sakuni daat koy jàng bam demee ba àgg ci ñeent fukkeelu aaya bi mu daal di faatu nee na mu daal di wax ne fa kaanatil mashyixatu yaquluun mu ne sëriñ si daanañu wax naan ida quri'at inda al mayyiti xuffifat anhu biha suñ ko jàngee ci kuy faatu kuy sukuraat day woyafal sukuraatam nga xam ne sëriñ si rek la wax waxul ñan ñoo ko wax loolu ida quri'at kon loolu asar bi mën nga wax ne moo ci tane waaye te doonte kenn isnaadu ko ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam kenn waxul ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo wax nangam kon dangay gis ne maqtu la amul càllale bu jokkoo ba ci àgg ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñu ne moo wax ne ku ko jàng ci kuy faatu da koy woyofalal waaye dafa wax ne nag kaanatil mashyixatu yaquluun kon loolu dañ ci dégg ne kon amul benn texte bu wér boo xam ne wér na kéng isnaad bi amul benn sikk sàkk ba ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam buy wax ne mënees naa jàng alquran ci koo xam ne day sukuraat wala boog dem ci ay armeel di ko jàng donte ñëw na ci xadis yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne bu leen def seeni kër ay bàmmeel bu leen def seeni kër bàmmeel di leen jàng alquran seen biiri kër yenn borom xam ne kon loolu kon dañ ciy déggee ne kon bàmmeel wala ay armeel du jàngukaay alquran ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na bu leen ko soppi ay bàmmeel dee leen jàng alquran seen biiri kër bu leen ko def ay bàmmeel loolu dañ ciy déggee ne kon foofa du jàngukaayu alquran ndax bu fekkente ne
kër soo fa jàngul alquran day mujj mel ne comme ay bàmmeel comme ay armeel kon loolu dañ ciy déggee ne kon foofa du jàngukaayu alquran loolu nag li ñuy wax nii bokkut ak beneen masala boo xam ne mooy jàng alquran ci nit ki faatoo nga jàng alquran yéene ko tuyaaba ja loolu bokkut ak dem jàng ci bàmmeel yeeg ci armeel yi déedéet nit ki faatu nga toog jàng alquran yéene ko tuyaaba ja loolu moom masala boo xam ne wuute am na ci mel ne Malik moom ñoo wax ne tuyaaba ja du yegsi ak Shaafi'i yi li gën a siiw ci mazhabu Shaafi'i yi mooy loolu mooy tuyaaba ji du yegsi loolu kenn du ko def donte imam Ahmad ci yenn riwaayam daganal na ko ak yenn borom xam-xam yi amul nag ay texte yoo xam ne yu wér la yu ci ñëw mu wuute la ci biir borom xam-xam yi loolu nag bokkut ak masala bii ñu doon wax nga xam ne moom mooy nit ku ñuy rob ñu koy jàngal yaasin wala ñu koy jàngal xul wa fukk ak benn wala yu demee noonu loolu moom benn xadis ñëwu ci bu wér boo xam ne day saxal loolu benn asar ñëwu ci tamit ci saxaaba yi buy saxal loolu wallahu a'lam sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad